après 2024 ministre bu génn dañ laa war di yuuxoo comme kañ ak bëccëg ku ci génn ci ñii nga xam ne si ñooñu séq nii booy yi dañ laa wër te may jàmm comme kañ ak bëccëg lañ la war a def ba ñoom ñëpp seen boos moo fi nekk booba léegi di ëfu di ngandaloo bëgg a di jéem a tigital Ousmane Sonko ci boor bu ne mënu ko mu di ko wàcceel ay char ay dragon forcé buggaan bal forcé bi da nga gëm sa bopp ñi ngi def lu ne nag pour forcer Sénégal yi seen bopp mais li yàlla may Seydina Ousmane naturellement la ñëwee nekkul lu mu forcé ñoo ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bii di Buzz 221 HD chaîne YouTube bi xew ci jamono bi leen di jox xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. waaw macha allah avocat bu ko defee dañuy daal di tàmbale li nga xam ne nag moom moo di tolluwaayu réew mi jamono ji ci événement yi nga xam ne nag jamono ji moom la ñu daal di dënmal waaye Yewwi Askan Wi daal koy organiser mu di la 14 ak le 15 naka nga gisee la 14 ak le 15 jàpp nga ne dana yomb ngir ñu bàyyi ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di opposants yi ñu def li nga xam ne moom la ñu bëgg. waaw ci réew mu normal de. warut am benn jafe-jafe. ndaxte sénégalais yi ña nga ci bisim réew saa bu ñu bëggee def manifestation dañuy dugal benn ay yëgle rek la ñuy def te fu ñu ko defee place bu ñu bëgg dañu leen di bàyyi ñu defee ko fa place bu ñu bëgg dañu bàyyi ñu defee ko fa pour lan loolu nag ñoom ci réew mii ñu dëkk waruñu fee mën a amal ay manifestation heure bu ñu ko bëggee ba nga naan est-ce que dina yomb ñi nga xam ne ñoo nekk ci bopp réew mi dañ leen a dénk rek mais moomuñu réew mi de dama koy wax chaque jour réew mi kenn donnuwu ko ci sa papa te kenn donnuwu ko ci say maam. Sénégalu ñëpp la ñun ñëpp ñoo ko bokk. dafa am ñoo xam ne dañ fee nekkoon dem ñeneen ñëw te dañuy dem Ousmane Sonko ñëw. voilà. est-ce que jàppoon itam comme ni leen defoon Mbàkke comme maanaam xañ leen ngeen def seen méga meeting boobu ngeen ñëwaat indiwaat li nga xam ne moom moo di méga meeting est-ce que dinañ leen bàyyi duñ leen def comme nan leen defoon fee ci diwaanu Mbàkke. non bii yoon sax loolu du am ndax yaakaar naa autorisé nañ benn bi ñaari demande la gars yi defoon. xaar yàlla ak ACAPES. yaakaar naa autorisé nañ bu ACAPES bi loolu laa dégg. kon loolu moom foofu moom jàmm rek xanaa kay yu la 15 bi kay yooyu la ñuy wax ndax danañ indi ay jafe-jafe wala duñ indi ay jafe-jafe. te loolu président Sonko li mu wax dafa leer nee na. waxul ay demande de daf ne. ngeen dugal yëgle. ñu bàyyi leen ñu bañ leen a bàyyi dañuy marche. ci 46 départements yëpp. ñun Mbàkke dugal nañu. te bu saaba yàlla dinañ marche. dàq ko bañ ko dàq ci yam ba boo mu rafet ci rek. te xam ne bu ko dàqee boo dàqul dañuy marche incha allah. la 15. la 15 bi daal la ñuy xalaat mais la 14 bi moom yaakaar naa wut am benn jafe-jafe la 15 tamit buñ bëggee mu am jafe-jafe tamit mu am jafe-jafe. waaw dañuy des ba tey ci li nga xam ne nag moom moo di wàllum justice. gis nañu ki nga xam ne moom moo di Ismaïla Madior Fall di wax mel na kuy tëkku li nga xam ne moom moo di sénégalais yi di wax ne képp koo xam ne dafa jokk pour fuute la trop maanaam jéem a jaxase réew mi wala xeex ak yooyu noonu danañu loi bi dana dal sa kaw naka nga gisee tëkku boobu nga xam ne kii di Ismaïla Madior Fall daal dina koy def. ñoom bañ toogee ci bopp réew mi ba tey ñu ngi tëkku askan wi. ak di xuppaate ak di nappaate. ñoom. maanaam lii Ismaïla Madior def nii du gande lu ñu répété la rek waaye ñoom lan la ñuy wax comme daan bu ñu war a mën a teg gaay ñoom boobu bañ toogee ba tey ñi ngi teg ay daan gaay di jàpp di tëj doo dem manifestation sax ñu jàpp la tëj léegi te teewul gaa yaa ngi manifester gaa yaa ngi def lu ñu bëgg a def ñu ngi wax ñoom ñu continuer tëj dañoo ñemewul moo bi rek maanaam ñoom li nga xam ne moom lañ bëgg a wax mooy ku fi génn danañ la rey loolu donc lañ bëgg a wax te ñemewuñ ko wax pour nappee ko Sénégalais yi mais Sénégalais yi toll nañ fi ñu toll nii jamono ji fi ñu toll nii maanaam bakkan bu wadd ak tëdd kasoog dem seen kër la ñu yemale ndax ku dem sa kër nekk fa te yow amoo fa benn njëriñ moom nga dem kasoo yam di amul benn njëriñ nappaate bi la ñuy bàyyi leen nappaate bi ngeen jéem a diriger réew mi ci dëgg gis nga réew fu dëgg bu ba dëgg amee du am benn trouble jéen trouble ñoom ñoo ko jiite ñoo seen ay force de l'ordre ñoom ñooy njëkk a semer le trouble ci dëkk bi bu grenade amee ñoom ñooy njëkk a dóor bu ful bi taxawee booy waxtaan sax ñu dóor leen ay grenade kon kay trouble ñoom ñoo koy indi bu nu kenn sonal naan ñu trouble ñoom ñooy def trouble yi est-ce que jàppoon itam daf koo wax ngir tiital li nga xam ne moom moo di seen leader Ousmane Sonko ndax gis nañu ñu jëm ci la nga xam ne moom moo di le 16
ci procès Mame Mbaye Niang ak ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko est-ce que jàppoo ni itam daf koo wax ngir tiital seen leader wala yéen ñi nga xam ne yéen a topp ci ginnaaw Ousmane Sonko. moom de yaakaar naa bu gàttul xel moom Ismaïla Madior Fall bu gàttul xel war naa xam ne moom mënut a tiital Ousmane Sonko jëru sax mu koy essayé amul sax kanam googu moom. kanam guy tiitalaate moom ci boppam amu ko xëy na nag mi ngi koy jéem a monté. ndegam seen boos. moo fi nekk booba léegi di ëfu. di ngandalu bëgg a di jéem a tiital Ousmane Sonko ci boor bu ne. mënu ko mu di ko wàcceel ay char ay dragon. day forcé rek na muñ Mansour Faye dégg naa nee du ko porter plainte moom tamit lan moo tax du ko porter plainte. ay loolu bu génnoon ci gémmiñu Seydina Ousmane. bu génnoon ci gémmiñu Seydina Ousmane bu subaa beneen dossier am. malgré dëgg lay doon dinañ fexe ba du doon dëgg. dinañ fexe ba du doon dëgg. comme ni ñu def ci dossier Prodac bi Mbaye Prodac bi. ndax Mbaye Prodac fu ne taxaw na fa wax ne dossier am na. rapport am na. léegi taxaw na ne rapport amul. ndax lan def nañ seen i ay manigance ba jàpp ne maanaam fi mu toll nii war nañoo mën a jaar ci loolu pour faagaagal nit ki. moo leen di të. Bougane demal Mansour Faye demal nga porter plainte Bougane. macha allah bu doon Ousmane nga porter ko plainte bu dee Bougane la ngeen bàyyi mu jàll wala Bougane da leen a tiitarut. Bougane seetaata sa bopp. macha allah dañu daal di des ba tey ci li nga xam ne moom moo fi xewoon fan yii jàll mu di annonce bi nga xam ne kii di Hadjibou Soumaré defoon na ko fi nekkoon fi ancien ministre moom génnoon wax ne ki nga xam ne moom moo di président Macky Sall dafa jox Marine Le Pen ku ne xam ne Marine Le Pen ni mu taxawee ci ñi nga xam ne nag moom moo di africain yi foofee ci réewum France ñu ne moom daf ko di wax li nga xam ne moom moo di 7 milliards moom ba ñu jotoon ko cee arrêté naka nga gisee loolu nga xam ne nag kii di Hadjibou Soumaré daal dina koy wax ba pare jëmale ko ci ki nga xam ne moom moo di président Ousmane Sonko malgré loolu ay question yoo xam ne dañ koo laaj rek moom mu génn da koo laaj ki nga xam ne moom moo di président Macky Sall waaye tëréwul moom arrêté woon na ko ci ba def ko garde à vue naka nga gisee loolu. gis nga affaire boobu noonu ñu jël noonu dañ ko doon foowee maanaam mën nañu ñun dañuy foowee rek ñun sénégalais yi. respecté wuñu billaahi wallaahi. damaa xam ne Hadjibou Soumaré question la posé. loolu la Sénégal léegi de waaye ginnaaw ñu ngi fi jàpp nit ci daa ree. war nañoo mën a jàpp nit ci daa posé question. Hadjibou Soumaré accusé wul dafa posé question. daf ne ndax nangam amul. bu amul kay nañ def communiqué ne amul c'est très simple. mais di jàpp di kii bruit bi waa média international yëpp bind si. ñu ne benn ancien premier ministre bu ñu jàpp. loolu baaxul sax ci réputation Macky Sall. baaxul ci réputation am. baaxul ci image am. te moom li may faral di wax rek saa bu xëyee suba ba ngoon. day daw ci luy yàq image am. di daw ci lu koy créer ay noon ba ngoon bu dem tëddi. affaire u Hadjibou Soumaré bii nii. ak li mu defoon Ousmane Sonko le 16. li mu ko yàqal kenn xamul nu mu toll. ci bitim réew gi nga xam ne si nii. fa la daan jaayee image am. dafa daan jaay image bu extraordinaire. maa fi gën maa fi nangam maa fi nii mais fi mu toll nii. mbalaanam moom mu jëloon nii maquillage ko ba mu jekk tegal ko waa bitim réew. muri na ko ba woon leen mooy kan. fi mu toll nii ñoom ñëpp ko weddi. te loolu amul benn sens jàpp nga nit ki tey suba nga def ko sous contrôle judiciaire moom léegi. comme am ndoxum naan rek ci dëkk bi. ku tëb ñu ne rek sous contrôle judiciaire buñ la sous contrôle bu dee ab booye waye la comme man ñu garde à vue ma. ñu mandat dépôt. yomb na trop Sénégal léegi ni ñu defee sous contrôle judiciaire. mbilim laaj sous contrôle judiciaire. yomb na lool. macha allah dañuy daal di des ba tey ci li nga xam ne jotoon na fi xew ci ginnaaw mu di ab kale boo xam ne jot nañ ko ki nga xam ne moom moo di Abdou Nguer ñuy wax ne mag la ci ki nga xam ne moom moo di Adji Sarr jotoon a jënd benn kale boo xam ne rek ci ki nga xam ne wax nañ ne complot bi bokk na ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ko sos parce que moom moo dem wax ko ñi nga xam ne moom moo di autorité yi mu jaay ko ci li nga xam ne moom moo di 10 millions. waaw ñu ne 10 millions la ko jaayee naka nga gisee acte boobu nga xam ne Abdou Nguer daal dina koy def dem di jënd ab kale boo xam ne amul dara ci 10 millions ngir ki nga xam ne moom moo di vidéo yi Ousmane Sonko naka nga gisee loolu. balaa ngay dem fenn Abdou Nguer bokkul ak Adji Sarr dara. dara gaje nañ ci Adama ak Awa. moom mooy wër rek di nar. naan magu Adji Sarr yenn site internet itam dimbali ko ci. bu ñuy tiitre magu Adji Sarr. Abdou Nguer bokkul ak dara Adji Sarr Abdou Nguer Kolda la dëkk fii la dëkk Touba xam nga région de Diourbel bi. mais Kolda la nekkoon di fa ñëw. bi affaire Adji Sarr yi amee Abdou Nguer di ci def ay vidéo ba mu yàgg mu gis ne gaa yaa ngi ciy lekk
mu daal tëj place am ab tailleur la. mu tëj place am ne cëpp Dakar na xaaral ma dem foofaa gën a gaaw. ndax foofa compétition ba daa gën a ñaaw làmmiñ la. ku gën a ñaaw làmmiñ yaa ciy gën a lekk Abdou Nguer ñëw Dakar ñu héberger ko. mu ñëw di jaay gën a ñaaw làmmiñ gën a vulgaire si ñu di ko fayal ay temps d'antenne mu di fa toog di yàq Ousmane Sonko di wax lu ko neex di lekk comme ñëpp. te xam na loo xam ne bu fekkee bañuloo ko ci réew mi. dañ lay jox xaalis. ndax bu dee bañuloo ñu lay jox ngay saaga kay saagaal ma diw. bu dee bañuloo ko. pour nga am emploi day yomb torop. day yomb torop boobu beneen bu jàllee nag beneen nu maanaam clé USB bi. clé bi man moo ko déggee ay reer damaa jàpp. ndax damaa xam ne. Ousmane Sonko. Ousmane Sonko même bu doon séq ak ay jigéen. yoonu kenn nekku si. Ousmane Sonko doyewuñu ko. doyewuñu ko diine. Ousmane Sonko toppewuñu ko diine. Ousmane Sonko xam nga la lañ ko toppee. projet de société. lañ ko toppee gis nga Ousmane Sonko lu ne mu di ko wàcceel. ci dem na ba di ko booleeg léegi waa BIP. nga xam ne BIP li leen daan yëkkati lu am doole lay doon. loolu lépp tiitalu ko. kon ay benn Ismaïla Madior Fall yi ay booy waxeet yi nii xam nga ne ñoom ñooy tiital Ousmane Sonko. na seet leneen. du Ismaïla Madior Fall du Antoine Diome du keneen ku mën a tiital Ousmane Sonko. nañu noppalu rek te xam ne. maanaam li leen fi dese 11 mois la. 11 mois moo leen dese bu ñu doon ay nit wala ñu am ay mbokk yu leen di conseil dañ leen di wax ne leen rafetal li leen fi dese. ndax ñoom bu 2024 jàllee ñoom est-ce que dinañ xaj ci réew mi ak liñ fi def lépp. ñoom est-ce que pare nañ pour dem tamit est-ce que pare nañ pour dem parce que gis nañ ñi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaaw président de la république di xëcc li nga xam ne moom mooy 3e mandat naka nga gisee loolu yow. 3e mandat de bëgg ko ku ne am na ci doole am na ci droit Abdoulaye Wade bëggoon na ko fi de est-ce que am na ko amu ko de. ñoom mën nañoo taxaw ne bëgg nañ 3e mandat. est-ce que sénégalais yi dinañ leen ci bàyyi. wala est-ce que sénégalais yi dinañ leen ci bàyyi sax ca urne ya bis bu ñu leen seetaanee maanaam même bu ñu leen seetaanoon te góob na sénégalais yi ñàkkee nañ fayda noonu. ñoom ñu ne déposé seen candidature rek. te dara du xew. gis nga 3e mandat wu kii damay laaj 3e mandat xaw ma ñoom nu ñu ko tuddee 2e quinquennat xaw ma. gis nga loolu looloo mën a indi trouble ci réew mi. trouble bu mag bi loolu la te képp kuy wax ak Macky Sall. li nga koy wax mooy. tegal sa yii ngay def ca suuf. lii ngay manœuvrer nii teg ko ci suuf te xam ne du jàll gor ca wax ja gis nga gor bis bu amulee kaddu. amatul leneen. te président dafa doon lu sacré voix am dafa war a sacré. bu waxee ñëpp a war a gëm li mu wax waaye bu demee président bu waxee ñu ne nañ xaar ba egg ca fekk gisuñu ko duñ ko gëm musiba am na. moom moo fi ne woon fii 2019 jeexal na buñ ko falaatee mooy bu jeex bi ñu falaat ko mu continuer di wax loolu ba ñaari at yu mujj yi ci la changer discours. ci la changer discours ndax nguur nag daa neex waaye nag du tee da nga able. ndax bu dul fii rek di fii. day able force. jeexal nañu. waaw Abdoulaye Wade kii gis naa nga naan Abdoulaye Wade bëggoon na ko fi waaye taxul mu am ko mais est-ce que Abdoulaye Wade Macky Sall ñoo bokk parce que gis nañu ki nga xam ne moom moo di Abdoulaye Wade bu ñu ko daan ñaan mbir kilifa yi bu ñu ko daan ñaan mbir da ko daan maye. gis nañu ki nga xam ne nag moom moo di ki fi nekk jamono ji gis nañu moom ni muy doxalee ak digganteem ak kilifa yi est-ce que dana yomb itam li nga xam ne bëgg na ko mu bañ koo am mu di 3e mandat. merci beaucoup sa question boobu day neex na ma loolu xam nga lan moo tax mu neex ma. da nga ne gis nga ni muy doxalee digganteem ak kilifa yi. ça veut dire que ne moom déggalut kilifa yi joxu leen cër. joxu leen benn cër. su ma résumé li nga sa question bi nii loolu mën naa cee génne loolu ba pare. te pourtant loolu am na kuñ ko jagleel de koo xam ne nee nañ maanaam moom mooy yàpp kilifa yi moo leen lii léegi sénégalais yaa ngi xam. kan moo tegul kilifa yi kenn. waaye dama lay wax ne la Abdoulaye Wade déggaloon na kilifa yi. waaye ba mu ne ba 3e mandat ba am na ñu ko tere woon teewul daa forcé. ndax boobu nguur a neexoon. ak luubal yi nga xam ne si ni njabootam luubaloon nañ ko ci dëkk bi. ndax nag dañoo mën a luubal nag. gars yi ku ci toog ci bopp réew mi da ngay jiiroo xaalis bi. jiiroo luubal yi nga xam ne njabootam luubaloon nañ ko fi. bokk na ci li taxoon mu siiw. ne du dem. mais bi sénégalais yi décidé dem na. ay bakkan wadd na si nag. yàlla na leen yàlla yóbbu àjjana te yàlla bu mu fi amati. kii bu décidé. lu pire loola mën naa am yàlla bu mu am. waaye du tee dana dem. kon nag li gën. mooy
mu joxe nguur gi dem seeti leneen jéem a defar li ko dese ci 11 mois yi mu defar image am bi nga xam ne si ni yàq na ko ba pare ndax Sénégal moom jaratu fi fukki dërëm ndax li la koy xamal mooy balaa buy génn rek balaa mobiliser xaalis bu weex tàll lay génn sinon kenn du génn métti na ñi nga xamante ne nii waa APR yi ñoom ñoo koy organiser wala waa Benno Bokk Yaakaar nga xam ne si bu ñu yorul lu bari wala moom waru faa ñëw wala ñu am doole waruñu faa ñëw kenn du fa ñëw ça veut dire que ne ñoom wan nañ leen ginnaaw na rafetal li ko dese rek te xam ne jóg na te boo jógee moom jóg nga rek day rafet mbaa mu ñaaw te ko iñaanee saw dono nag saw deewul ñaaw waaw ci wàllum luubal boobu la ñuy daal di des ba tey ndax gis nañu benn opposant bu daal di génn ñu naan ko Bougane Gueye Dany daal di accusé ki nga xam ne moom moo di Mansour Faye lu toll ci 98 milliards ne daf ko daal di luubal naka nga gisee kàddu yooyu nga xam ne kii di Bougane Gueye Dany daal di nay génn daal di koy tekk ci ki nga xam ne moom moo di Mansour Faye te yàgg nañoo gis képp koo xam ne daraan jàkkaaru Mansour Faye di ko laaj yenn question yi nga xam ne neexu ko sax mu boo waxee mu ne la da lay porter plainte naka nga gisee diggante Bougane Gueye Dany ak ki nga xam ne moom moo di Mansour Faye. Bougane day teqel rek pour commencer Bougane day teqel rek ndax jàpp na ne Ousmane Sonko. dossier 94 milliards yi moo ko taal. jàpp na ne moo ko taal. moo tax mu dem gàddu dossier 98 milliards ba indi ko bëgg ñu koo forcer bëgg ñu koo imposer. te gis nga loolu du événement du information. ndax Birame Souleye Diop ko njëkk a wax assemblée nationale. Bougane fan yi la ko commencé wax. te section budgétaire yi yaakaar naa bi mu jàllee yàgg na décembre la woon. Birame Souleye Diop moo njëkk a wax loolu. Bougane bëgg cee raaxaloo rek ñëw pour profiter aussi. pour ku ko gis yaakaar ne moom moo def loolu ndax jàpp na ne maanaam dossier 94 milliards yi moo taaloon Ousmane Sonko. moom war naa mën a langaamu ci bu Mansour Faye pour mu taal ko. non affaire bi demeewul noonu. affaire bi yàlla mooy def mooy ubbi xol nit ñi comme ni ma koy waxee. mooy ubbi xol dugal si nit ñi. kenn du force. bés bu amoon ay vidéo nude wala ay photo suñu yoon nekku si. ñoom bu fekkee dafa am booy bi da leen di teg xel di leen teg dil ba jaay leen benn clé USB vide dégg naa sax defal na leen ci am na ñu naan vide mais du vide dégg naa ay son ngoyaan la leen si defal. dégg naa son ngoyaan la leen si defal maanaam jox na leen dara moom tegu seen loxo rek lu kii te jox na leen dara mais Abdou Nguer amut fukki dërëm dara amu ko ba naan sama 10 millions daa am ko ne ci ginnaawam ki ne ci ginnaawam nag gars yi nee nañ Doro Gueye moom nee na génn na du Doro Gueye am na ñeneen ñu ci tudd borom géej waaye Lat Dior Diop nee nañ moom la am na ñu moom ba léegi nii ay nitam yaakaar naa am te ki ko taqal ci ñoom la bokk. Lat Diop ki ko taqal ba mu di ko menacé que di ko lii ci ñoom la bokk ñoomu neen la nañ màttante rek te ñun buñ ci dara tis waaye daal xam naa ne kuñ mën a jaay clé USB vide wala clé USB bu ànd ak ay son ngoyaan nga xam ne boo ñëwee marché Ocass bi ñu duyal la ko ba mu fees ci 10 millions ndax lan bañ goo bañ Ousmane Sonko bëgg nuyu Ousmane Sonko ëpp na de lii du adversité de lii moom en la mujj doon gars yi bu ñu leen tegalee Ousmane Sonko est-ce que duñ ko faat waaye mënuñu ci moom dara nag nañ muñ rek Ousmane Sonko yàllaa ko baaxal am na yoo xam ne jombale na ko boppam comme ñoom niñ mel pervers yi ñu doon maanaam fu ñu leen fekk ñi ngi jëlal xale yu ndaw yi di leen jëlal ay appartement ñi di leen jàpp ay sugar daddy ñoom yooyu dañoo jàpp ne Ousmane Sonko maanaam comme ñoom la mel déedéet Ousmane Sonko bu naroon a mel ne ñoom gaañoo ko gën Ousmane Sonko melul comme ñoom tal na leneen lu dul duwër ay xale waaw ci loolu la ñuy des ba tey ndax ginnaaw bi nga waxe bi ñu déggee ne moom dane daf koo porte plainte Abdou Nguer dane dafa porte plainte waa ji nga xam ne moom moo ko dóor 10 millions yi waaye moom génn nday mbili gi moom génn na wax ne jotul plainte te du mos a jot plainte mu mel ne am menace la boo xam ne daf leen ko def naka nga gisee loolu yow kàddu yooyu nga xam ne moom yëkkati na ko loolu kat avant ma koy wax ñun man mi waxoon naa ko ñëwoon naa du mos a jot plainte du mos a jot convocation ndax nag bu leen fàtte Sidi Ahmed li mu xam ci réew mi daa bari de te Sidi Ahmed du Kaliphone Sidi Ahmed du Fouta Tampi Sidi Ahmed du MC Niass Sidi Ahmed dafa am problème bu amoon ci réew mi fii Sidi Ahmed nekk au cœur nekk si digg bi te problème boobu ay fen la yu ñu organiser woon rangale ko ba mu xaw a jub mu daanu te Sidi Ahmed buñ ko indilee convocation Sidi Ahmed def vidéo
toj kaas yi fuñ jëm gis nga Sidi Ahmed ak Adji Sarr fi mu toll nii dañoo am fuñ poña nguur gi lu ñu laaj dañ leen koy jox gis nga Sidi Ahmed maanaam dafa kii rek di laaj ay 10 millions yi mais bu demoon ba ca ndey ji mbil ja ne ko 100 millions laa bëgg wala 1 milliard laa bëgg da koy jox pour mu téye gi miñam la aji waxoon ca MC ca audio MC Niass ba ne su ma waxee réew nguur gi daanu barke yàlla aji la ak Sidi Ahmed ñoom ñaar ku ci wax nguur gi daanu li gën mooy ñu noppi rek Sidi Ahmed xam na li muy wax de du mas a jot convocation convocation macha allah ci kii kooku la ñuy des MC Niass la ñuy des ba tey parce que jamono yi ñu weesu giseen noonu ko mu def benn live ci paasam di wax moom dafa génn li nga xam ne moom moo di Sénégal dem Amérique jàpp naa ne Amérique la nekk daal di wax ne dafa daw maanaam noonu la nga ko mën a tuddee waaw ndax ay kilifa ñoo koy topp fii nii di ko sonal naka nga gisee loolu en tant que kilifa diine am ay taalibe fii ci réewum Sénégal di génn di quitter li nga xam ne moom moo di Sénégal dem beneen réew naka nga gisee loolu. loolu moo lay xamal ne rek ne la maanaam réew mi fi mu toll nii doy na waar bu demee ba boo waxee dëgg di jot ay menaces ba mu di la jaral di daw di génn bu demee bañ mën a dàq doomu Baye Niass ñu mën koo dàq mu génn réew mi mujj naa doy waar de te man nag gis nga affaire boobu leen rek moo ma ci naqari mooy waa Kaolack yi ne pat noppi mel na du seen doom lañ ko def mel ne kiñ ko def ab jàmbur la fa wala kiñ ko def sax mën nañ ne simple taalibe la fa te ñu def ko ki nga xam ne nee nañu baayam lañ yaakaar di ko wax fu ne nëga ni waroon a fekk manifestation yi jolli waaye nag man dafa am lu may tiit de man maa ragal ne maanaam koppar day jaar ci yenn béréb yi de moo tax bu fa jaaree kenn du wax waaye ñi mu bokkal seen ay taalibe ñu dëkk Kaolack nëga ni waroon naa fekk ñuy manifester fu ñu toll pour ñu may jàmm Baye Mbaye MC ndax Baye Mbaye MC dafa fekk loo xamante ni ku lim def ku ne daf ko cee waroon félicité loo xamante ne nii maanaam dafa taaloon réew mi nar koo taalaat Baye Mbaye MC dox ci ay tànk ba xam fi dëgg gi féete mu étalé ko loolu de mooy dëleem waaw loolu dëli la wala réew mi moom léegi fen fi mooy li baax boo waxee dëgg yow da ngay mujj dund fitna maar Italie moom réew am na loo xam ne si nii waa Kaolack ñoo ko war a fajal seen bopp tekkeeral gi ak pataaral gi dafa metti xaw ma nag lu nekk derrière mais patt gi daal moom yéem na ma lool. macha allah dañuy daal di des ci événement yi ñu jëm muy di le 16 ku ne xam na ne projet ki nga xam ne moom moo di Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko ñu gisoon le 16 février bii jàll gisoon nañ li ci xew ba ñu jotoon a toj vitre ki nga xam ne moom moo di président Ousmane Sonko yéen ñi nga xam ne yéen a ànd ak Ousmane Sonko te di wax ne da ngeen koo yaakaar ngir jox ko li nga xam ne moom moo di réewum Sénégal le 16 bii ñu jëm le 16 mars bii ñu jëm nan moo nar a nekk li nga xam ne nag moom moo di seen taxawaay yéen ñi nga xam ne da ngeen a bëgg a fal ki nga xam ne moom moo di président Ousmane Sonko pour mu nekk 5e président du Sénégal lan moo si seen taxawaay 5e président kay incha allah le 16 procès amul man dangay dégg gars yi naan procès amul xam nga lu fa am théâtre ndax benn mënumaa comprendre ñu ne procès la pour commencer rek salle ba nga xam ne si nii fa la audience ba di amee waa boor bi moom mën nañ leen a bàyyi ñoom ñëpp ñu dugg mboolem comme àndal nga dugg waa boor bi ñu ne déedéet di bloqué seen nit loolu dëgg la wala yoon la beneen bi nit ki nga xam ne si nee nañ moom mooy jaabal bi moom mooy nooxóor bi moom lañ war a abattre bu waree wuy si ñu di ko seetal fi ngay jaar ak foodul jaar loolu du procès théâtre la bu ma kenn gëmal ay procès ak ay nangam dafa am lu tax ñu teg seen scénario bi yëpp mais scénario bii day këpp waat seen kaw comme ni bu Adji Sarr këpp woon seen kaw rek ni bu Adji Sarr këpp woon seen kaw noonu la bii di këppoo seen kaw ñoom duñ def lu normal duñ def lu jub loo xam ne si nañ ci am ndam duñ ko def ndax kiñ ko siqal dafa doon koo xam ne si ni maanaam yàllaa ko taal yàllaa ko téyel boppam te bu la yàlla téyelee sa bopp bay ba sa xel dal gis nga Ousmane mënuñu si moom dara Prodago Antoine nu mu tudd ki ma fi wax léegi Ismaïla Madioro ñoom ñëpp yam xam nga lan moo ci am ñaaw ci xare bi rek
après 2024 président Ousmane Sonko ne ci réew mi ngay dox ci miir yi di weta ñaamu foo génn te nag booy billaahi booy bu ñu ma déggaloon dina neex après 2024 ministre bu génn dañ laa war di yuuxoo comme kañ ak bëccëg ku ci génn ci ñii nga xam ne si ñooñu séq nii booy yi dañ laa wër te may jàmm comme kañ ak bëccëg lañ la war a def ba ñoom ñëpp ñu féete woo fatu ndax comme ñoom loolu la ñuy def jamono jii ñu toll ñun dañoo war a fayu 2024 duñ leen sànni xeer duñ leen def dara dañ leen yuuxoo fu ñu génne rek ñu yuuxoo leen fu ñu génne ñu yuuxoo leen bañ fatuwaat ndax ñi ngi toroxal askan wi te ñun tamit day jot nag 2024 ñu ñamal leen toroxal ay nit na ni mu mel barke alxuraan dara du fa am dara du xew le 16 macha allah dara du xew mënaluñu dara te da le 16 da nga gis lu doy waar nag patriote yi pare nañ ko de waaw dañuy daal di des ci li nga xam ne nag moom moo di arrestation yi nga xam ne nemmeeku nañ ko fii ci réewum Sénégal mu bari lool li ci ëppee nag mooy ci côté opposition ñi nga xam ne ñoo fate ci opposition bi naka nga gisee taxawaay bi nga xam ne nag lenn ci sunu autorités yi ñu ngi koy taxawee ci lenn ci askan wi nga xam ne ñoom ñoo faree ci li nga xam ne moom moo di opposition bi jàpp leen di leen tëj ki ci mujj mooy journaliste bi ka nga xam ne moom moo di Pape Ndiaye nekkoon Walfu yëkkati woon yooyu la kàddu taxoon ñu arrêté ko ci naka nga gisee loolu ak taxawaay boobu ban taxawaay la ci sunu autorité war a am. damay bañ nga juum naan opposition bi da nga naan ñi ànd ak opposant bi maanaam ñi ànd ak Ousmane Sonko la ñu jàpp wala ñi jàpp ne dañoo ànd ak moom kese ñoom rek la ñu jàpp ñu keneen kon boo toogee naan opposition bi day mel ne ñi ngi jàpp ñeneen man du ma ragal di ko wax de jàpp ñu ci waa kër Khalifa Sall jàpp ñu ci waa PDS jàpp ñu beneen parti benn parti la ñuy jàpp muy waa Pastef mbooleem prisonnier politique yi nekk ci biir kaso gi yi ay waa Pastef lañu bu leen di ragal di wax moo bi Pastef rek mooy déranger ñi ñu àndal ñooy déranger ñoom lañ jàpp ne war nañ leen a mën a wàññi seen ay dunq war nañ leen di mën leen xoqatal di leen napp pour ñu arrière reculer wala ñenn ñi nga xam ne si jotaguñu leen woon jàpp ñu daw deuxième loolu kese lañ si jublu te loolu noonu peine perdue du jàll gis nga loolu du jàll de saa bu ñu xëyee di ko def gaa yi xëy di am doole gaa yi xëy di ñeme ndax ku dugg kaso soo génnee am nga fit woo xamante ne nii woo jëlee ca kaso ba xam nga la fa nekk gis nga ku découvrir agul kaso kooku mën nay ragal am lu muy ragal mais boo xasee ba dem boo ñëwee te amul looy ragal ndax xam nga la fa nekk ba pare baal tëje du solution Macky Sall tëj du solution solution bi xam nga mooy lan dëgg ak jubal dëgg kese ak jubal gis nga fu dëgg amee kenn ku ne di nga xam li nga war a def mais bu dee da ngaa bëgg a jël li neex nga di ko teg sa boor jàppe sa bopp Mamadou bëgg a jàppe Ousmane Sonko waa këram Mamadi dañuy bañ ndax ci réew mi la ñu dëkk duñ nangu loolu. waaw ban message ngay laas ñi nga xam ne nag moom moo di sunu kilifa diine yi parce que boo xoolee jamono ji dafa mel ni mbir mi dañu ci tekkaaral waxuñ ci dégguñ ci kilifa diine yu ciy wax naka nga gisee ban message nga leen laas ngir ñëw taxawaat gëstuwaat li nga xam ne nag moom moo di askan wi nga xam ne moom ñoom la ñu yaakaar. balaa may wax li may bëgg a wax nii de mën naa am jàppal leen ne leen maanaam nekk ñu dañoo tekk xëy na ñi ngi wax ki ñuy waxal moo leen dégluwut ñi nga ma lu mel noonu sànq ci benn question boobu doon posé xëy na ki ñuy waxal moo leen déggut mais bu dee waxuñu je dis bien bu dee waxuñu di seetaan bu fekkee nag laa wax bu fekkee waxuñu di seetaan ba réew mi yëngu yaakaar naa bis bu ñuy wax ak sénégalais est-ce que booy dinañ leen déglu ndax fi ñu toll nii ñoom la ñëpp di déglu seen kàddu te li xew ci réew mi ñëpp a ko xam bu kenn awma information bi ñëpp a ko jot liy xew ci réew mi Macky Sall li muy xëy di ko teg Ousmane Sonko njabootam ku ko wax ak ku ko waxul ñëpp ko gis ku ne xam nga ki nga war a waxal ki ñu war a waxal ku ne xam na ko mooy ki yor yar bi di dóore waaye doo toog fële naan ki ñu dóor noppil sa jooyi daa bëri da ngay wax ak kii dóore ne ko baal dóore yi bis bu bàyyee dóore yi rek kii jooy dana noppi ki ñu war a waxal xam nañ ko mooy Macky Sall mooy yar bi di dóore te li muy def nëbbutootu ci làqutootu ci ñoom nag war nañoo mën a wax ak moom bu dee dañ doon wax ak moom ci suuf déggalu leen ñu wax publiquement ndax nag il est temps jot na. macha allah amoon nañu mbégte dalal la
waaye di la bàyyi nga wax sa mot bu mujj bu fekkee am na loo xam ne bëggoon nga koo wax te laajuñu la ko. man de xanaa yaakaar naa li nga xam ne si nii maanaam amoon naa ko pour wax lépp question yi nga xam ne si kii nga ko yëpp posé nga ko. te yaakaar naa tontu naa ci li nga xam ne si nii moom la sama xel xam lépp lu ma ci juum daal na leen leer ne. man la. lu si juum nag yàlla la du man. di remercier rek yéen ñi tamit Buzz 221. ak mboolem nga xam ne si nii yaa ngi koy seetaan. di ñaanal jàmm Sénégal. di fi ñaan jàmm di remercier nag waa Pastef Touba ñëpp nag ba ci suuf di remercier sama mbokki tiktokers comme ni ma koy faral di waxee ñooy sama waa famille du ma toog fenn ba jug fa te tudduma leen ndaxte ñooy sama famille ci ñoom laa bokk du ma nangu fenn fu leen nit di néewale doole du ma toog fenn fu leen nit di leen tuutalee du ma ko nangu waaye di leen joxaat message bi nga xam ne si moom laa mas di joxe rek mooy Ousmane Sonko wax na ko waxati ko nee na bu ñu féete woo rek na ci réseaux sociaux yi di wax nañu dem ci base bi dem ci coordination yi ñu installé cellules yi ndax am na ci solo waaw loolu daal moom laa bëggoon wax di ñaan jàmm am fi après suba ñu dem ci suñu manifestation bi la 14 bu ñëwee ñu ñëw Mbàkke manifester fi tamit marche yëngal gësam après ñu delluwaat la 16 Dakar rek dem gunge ji suñu leader tey nag duñ ko may kenn muy dugg suñu digganteeg moom ñun ak moom ba ca tribunal ba ñun ak moom ba këram encore di xaar nag ba xam kenn am na lu muy xalaat ci moom. yaa ngeen jëf. naka nga gisee sa programme bi nga nekkoon yaa ngi ci ba tey le 17 bi. non programme bi annulé nañ ko. annulé nañ ko ndax Ousmane moo woote. bu Ousmane wootee moom keneen ko woote da ngay fomm. dama koy fomm ba jëmmi jamono incha allah. fi mu toll nii daa am leneen luñ gën a tal mooy. lijjanti le 16 bi ak nuñ koy lijjantee rek. incha allah merci waay. jaaraama.